waaw kumba waay waaw kumba nii laa ko bëggee de góor baax na jigéen baax na waar rek waaye looy jaay nii sax lan nga yenu nii looy jaay. man beñe laay jaay. ah beñe ah oui dëgg la kay waaw kañ dugg nii si kër gu yàqu gi nga jaay ma njëgu 1000 francs njëgu 1000 francs nga may jaay beñe bi ndóonoo beñe bu neex de dafa mel ni beñe bu bees la ah. yow xanaa jëndoo beñe rek yam si jënd beñe lu si indi dugg si kër yi yàqu. non soxna si bu ko gisee noonu c'est que man du ma tere lekk mbedd quoi loolu la rek non ba am xalaat bu ñaaw quoi ba am xalaat bu ñaaw. man mën naa la jaay fii yow nga dugg si kër yi yàqu yi bu dee bëggoo nit ñi gis la. non demee fan noonu sax c'est que fan yi dama feebaroon quoi léegi sëriñ bi ne ma booy jënd lekk wala ñu lay ngay lekk lépp mu nekk si mbedd quoi moytul bët quoi bët la ma wax naa ko moytu quoi. yow xam yow nan la nit di jaay nga naan ko nan dugg si kër yi yàqu yi yow nit nga. yow xanaa amoo mag bu jigéen wala rakk bu jigéen te yow dama la xàmmeewul ci koñ bi sax maa ngi nii di dem bu ma dëppaatee ba fekkale fi dinaa la booleeg waa koñ bi yëpp ndax yow salopard nga bandi nga nii rek ngeen di def taxaw si bopp koñ bi di violer lu ne ngeen dugg si ngay def sa kap boobu di mel ne potu douce. c'est te waaye tey daluma si de maa xam la damaa sob lu may jël ay maire yi man xale yu ndaw yi laa doon xool mais koñ bi fa amul xale yu ndaw taxaw naa si fii ba sonn amul benn xale bu ndaw bi fi traversé ah kii meer la mu ko tuur na si biir it mooy loolu kii ëpp ma ko doole kii kàttanam gu bëre gi moos. mais booy tey daa am lu ma la bëggoon expliquer. waaw man de Lamine mi jaaxal na ma jaar naa fi sarme ko ba sonn waaye moom du wax. jigéen laa même su ma ko nobee am naa kersa wax ko ko. Lamine Lamine waa Baye yow lay déglu Lamine waaye Lamine. waa Baye maa ngi jéggul de man de maa ngi absenté sax. Baye di ngay xoolee ñaaw na de desa si bokk nga xamoon li nga def nii harcèlement la yenn xool yi métti nii booy xool nit mooy loolu de bu la yóbboo si yoon na ngay tëdd de waaye desa si bokk waaw la mu bëggoon wax sax yow. waaw booy bàyyi loolu xale bi dafiy jaar rek fan la dëkk. booy tey ngaa réglé kii doomu Jóob la Jóob député xam nga ko waaye mbër yeeg waykat yeeg simbkat yeeg fecckat yeeg ñëpp fiy ñëw footballkat yeeg ñëpp fiy raa guddi gi nii seen oto ñi ay grands gars yi xam nga mooy loolu di ko ñàkkante booy bi xool la de booy bi mooy loolu ndékkim rek sa dépense at la booy bi du pour yow quoi xam nga mooy loolu cuddee xam lekkam waaw cuddee xam lekkam xamal lu la waxul booy bi du pour yow de. waaye man de bàyyi booy bi dama kaa nopp dafay romb dama koy xool rek des fois sax moom it daf may xool est ce que ndomante wuñu sax ñu rusante waxante. bàyyi kii si catégorie bu mag bi la nekk waaw kii faa nga yor wala ñuy yaakaaree la ko mais boo yorul kenn yaakaarul la réglé deuxième choix bi ngay laal lu leer laa la tegal nii boo nga génnee saxal si booy bi. pourtant affaire yi mën na changé de mënoon na tànn ni sama change booy bi ndomba ba pare yor ñu maag yow yëpp. fiis yàkkamti nga sa wërsëg waaye nag fi nga dal baaxul mais xam naa bu demee yow mal xiyam di nga changé ndax àdduna moom pare nga si mais nag respecté naa la ni nga tuutee nii dugg sama kër sàcc sama télé. nangu naa sàcc laa quoi xoola génne ma waa mbedd mi dóor ma waa mbedd mi nañ ma dóor wala yow nga yóbbu ma police waa police jàpp ma ñu tëj ma mais yow moom bul dóor non fiis yow noppil ma xalaat man laa la war a def. xoola wuy sama ndey xoola wuy ma yóbbu ma police ñu dóor ma yow ma police man sàcc laa sàcc bon laa man nii laa mel damay sàcc rek waaw du ma yàq benn pala sàccoon xaalisam boobu léegi damay sàcc rek waaye yóbbu ma police wala nga dem si mbedd mi ñu dóor ma bul xalaat wuy ma bul xalaat jàpp ci rek bul xalaat waaye yéen ñi seetaan ci commentaire lan laa war a def kii mi ngi taxaw si buntu bi ba pare bëggul ma génn lan laa war a def fan laa war a jaar yéen ñi si commentaire yi jàpp nañ ci nga xalaatal ma lan laa war a def dinaa mu ci buntu bi mais kii du lëz mais lëz yow li fi ñëw bëri naa yow bëgg dem nga am liberté dem nga noppalu te nga dellusiwaat bi loo defati yow li fi ñëw bëri naa yow rek la woo de. ay jaajëf àttekat bi bàyyi te li nga sol nice na mais xoolal tey moom mooy loolu quoi xoolal xumaat zeng bi noonu fa laa taxawoon quoi te agressé quoi xam nga bàyyi jëndi xar noonu ak booy jëndi ay sëfa ak maire yu jëndi ay tisi pour ñëw tabaski bi fa laa taxawoon te agressé quoi xam nga que tërale kaar yooyu xoolal jot naa laal benn 300 000 quoi te bu may ñibbi noonu laay gis ay jaay katu xar yu daggale tëdd si nelaw noonu ma ne xaar ma laal fa ñaari xar quoi léegi gars yi jàpp ma xoolal ay briques lañ ma doon dóor quoi ay matt yu noonu jaaroo xam nga brique pour bâtiment la matt pour taal la quoi pour togg ay matt ay briques lañ ma doon dóor quoi ba pare man lu ma jotoon agressé ñoom ñu agressé waat ko quoi sàccat sama xaalis quoi moo tax ma bëgg nga woo leen ñoom it ñu delloo ma sama xaalis quoi parce que xaalis boobu man maa ko sàcc quoi kon ñoom du yoon ñoom ñu sàccat ko sàcc bi yow mu noonu quoi xam nga loolu rek la quoi ba pare nag ñoom ñoo waroon ñëw mën lañ indi quoi xam nga loolu tamit du yoon quoi gars yi def ñu seen job quoi mais bëgg naa si yow quoi bëgg naa si yow bu baax waaye te xoolal bu ñu ñëwee xoolal bu lañ yërëm tëj leen ñoom ay sàcc yu bon lañ tëj leen ay ati at
ay sàcc lañ quoi ñu bëgg lu yomb ñoom dañuy yàq société quoi. Leuz arrête yow li fii ñëw fa bëri trop yow réglé woo quoi te man instant yi yor naa yeneen dossier nekkul yow sa dossier kese lay liggéey chaque jour yow kese nekkoo délinquance si dëkk bi 100 mètres moom xam naa bëgg nga trop xam naa li nga fa fayul ndox fay fa courant léegi mën naa bàyyi commentaire yi quoi gars yi commentaire yu muy tëj la lu la tëj rek loolu ngay tëdd comme yow réglé woo gars yi lu ñu wax ci commentaire rek loolu ngay tëdd. waaye yaay sama papa présenté na la xaritam bii mu fi invité pour mu reer si. Bokar wuy ma waxoon na nga bëgg vélo ah fan yaa nga wax na nga bëgg vélo bu subaa ñu dem marché ma jëndal la vélo ah noppi rek. waaw bëgg naa vélo kay vélo bu rafet waaye yaay sama papa présenté na la xarit. waaw Bokar xanaa waxoo tamit na nga bëgg bal bu subaa mën naa jëndal bal bu ñu demee marché waxoon na nga bëgg bokk si école football bi bu subaa ma yóbbu la si école football bi. waaw bëgg naa bal kay ak école football dem école football bi waaw dama bëgg mel ni Messi waaw. Boubacar kuy lekk du wax boo ma rusoo sa papa nga rus sa madame bi sa papa invité soxna si ba sama doom ji mi ngi góorgóorlu école ba pare. déedéet yaa ki di sunu madame kii sama gelu papa la sama xarit yi ñuy wax loolu sama papa ma yóbbu ma jàng kii salon ak sunu buntu école ñoo jàkkaarloo sama papa ma yóbbu ma jàng dem ba si salon day taxaw foofu ni ma demal xaalisu ndékki bi ma doon jox sax léegi dafa wàññi 1500 léegi 500 la may jox bu ma ko waxee mu ni 1000 francs yi gelam bi la koy jox sama tante bi nee na kii sama tante la moom la koy jox ñoom ñaar fa la ñuy taxaw mu ne ma demal jàngi. waa nijaay yow koo yeb su ma la xëy yóbbul xale bi école la nga nekk ci mbedd bi taxawaalu nga ni kii madame Boubacar la nekk te yow kii sa gel la. waaw man lan laa fi wax ba sama yaay waddal bool bi nii papa bul fàtte suba nag yem jëndi vélo bi. yow waxuma la vélo mais ruudoo ko am nga tax la rek te. salaamaaleykum père naa def ana Leuz. waaye ma wooyee père waaye te ma màggal loo ah dama wooyee Boga ah mais fan yii bien fi ñëw seeti Leuz lu xew. dara père dama ñëwoon rek pour mu defal ma cours français. père loolu kase la woon de waaye du dara. waaye bàyyi leen français ñëwal ma lay jox cours olofal nga bàyyi tamit Leuz mi nga topp xam nga Leuz mooy loolu man maay bàyyi may maa koy jox ndékki ba léegi xam nga kooku mun la yor te yow ni nga mel ni macha allah te bind bi pizza nga war a ndékkee ay hamburger yooyu nga war a ndékkee te añee miswi te réeree supp te loolu Leuz mën la ko jox man bàyyi maa la ko mën a jox bàyyi Leuz nga ñëw man ma toppatoo la. xàmmee woo ma man la astu doomu père laay xàmmee woo ma pourtant ne sama kastu ngénte yaa ngi fi toog uuf ma nii. nga ni astu doomu père laay ah. waaw Boga lan la yow da ngaa jékki saa sedd di. non bàyyi affaire Boga day wax père man sa père laa bàyyi affaire Boga. la ilaha illallah ma ne dugg naa kii papam assez compétent la psychopathe la bu yëgee lii ñëw fekk ma ko doom ray ma du dara si moom. waaye yéen ñi si commentaire bi lan laa war a neexale xale bi rek lan laa ko war a wax rek ba du nettali papam. waa Abdou yow doonu jàppale sa rakk ji ba mu ñëwee ba léegi mi ngi yuuxu rek yow nga toog noonu rek def naa lu ne muy yuuxu rek. non awa yow li nga sëy si bees la rek ba ta comprendre moom nii lay def boo amee problème rek wala mère bi laaj ko xaalis nii lay def de day piqué crise quoi mais dina dañ 5 heures de temps rek lay diire xanaa daa am loo ko laaj. man kat li ma ko laaj bëriwul xam nga suba la julli dafa waxoon suy ñëw dina indaale xar mi. ma waxoon kat day jaar si téer bi jëndal ma benn prêt-à-porter jasneer jaar si bijouterie bi jëndal ma benn lam ak jaaro waxoon na tamit dina ma jëndal sakos ak talon njàmbi ak cheveux waxoon na tamit dina ma may ma pose ongle make-up def style te mu may ma 50 000 ma jox ay goro. waaye yow pour man booy bi maa ko gën a dëgër mais booy bi moom a gën a dëgër de li nga ko laaj yëpp ba mu ko laajoon deenaa bu yàgg moom daa kii rek mais man li nga fi wax lépp ba mu ko laajoon deenaa bu yàgg te yow booy bii mère bi bu ko mësana laaj benn da ngay crise 5 heures de temps li nga ko laaj yëpp xalaatal benn bu nekk bu ko dee def 5 heures de temps gars yi daan di julli ba ñëw te ñun duñu julli. dama la jëndoon naa paaka nii de pour xaar bi moom mu yóbbaale ma parce que man moom mooy loolu tabaski wàcc na ma aw ma jabar aw ma xar waaw si moom daa ko bëggoon wékk xam nga man maay Abdou Gueye kër gi xam nga mën naa gas mën naa fees mën naa toj bopp mën naa rat yooyu yëpp mën naa leen ko defal waaye xar bi moom ngeen yóbbaale ma mais yow ni nga ko laaj nii ñun ren doon tabaski de en tout cas daal déwénati quoi gars yi baal ñëpp àq ñëpp nañ ma baal àq baal naa ñëpp àq ñu fekkee déwén yu bëree waaye kii crise bi gars yi daan julli ba ñëw tudd pare. xoolal sa loxo bu ma laal iPhone 11 laa bëgg boobu ba léegi ma la koy wax nga may tànqamlu Aïda am na Astu am na man manuma fexe ba am bu ma laal laa la wax. téléphone gunóor yi maa si sonn laa la wax iPhone 11 laa bëgg comme ñëpp xew mu ma manti dem ñëpp di sinam damay toog di xoole rek ba kañ
iPhone 11 nga xam ne 1 million rek lay jar yomb ba bëgg a dee. waaw soxna si bul wax loolu te yow bu ma bàyyi ba sulli ba pare ma laaj iPhone yu kenn xamul boo soloon tax faaru mbaab wala marinière wala grand boobu du garaaw mais li nga solo pare ma laaj iPhone te yow xam nga ni iPhone yoruma ko waxuma ak 11 man 1 sax iPhone 1 musuma kaa yor nga may laaj iPhone 11 wala sax iPhone boo ko kiiyee mën naa la jënd Siemens 5 fii Siemens marque bu baax la. man de loolu lépp waxuma ko iPhone 11 daal laa wax ngay def lu wax ji man dama si sonn téléphone tuuti si boppam moo xewi kenn yoratu ko man maa sonn si téléphone yi bëggatuma yi. gis nga yow moment tey boo waxee dama lay lekk boo waxee dama lay coob nan la ñuy mën a tege si lu dil lan demal tabaski kaw ba suuf li nga sol yëpp si fête maa ko jënd pare nga may teg dil yow daf nga ma jàppee lu ma gën a métti téléphone boo xam ne ma la ko jënd sama xaalis ma lay woo nga koy fay xam nga yow respecté woo ma mais xoolal lu ma la jëndal lépp saako pompiteer bi ma indi xoolal dama dool lépp si saak bi lépp loo xam ne maa ko jënd doolaat ko si saak bi. yow dangaa fiir torop sama yaay de moom yónni woon sama kër tante foofu de laa demoon. waaye yow yaa mën a sóob yow ma woo papi sa doomu tante bi ma woo ko laaj ko boo xam ne yaa ngi fa mu nii 3 semaines ngi nii gisu la si buntu kër gi laa taxaw xale yu toogoon fii ñu ne ma benn 4x4 ma ko jël si loolu daf nga ma jàppee mais xoolal loolu léppay jeex tey quoi ci nga saako pompiteer bi ma indi ma sa saak bu rafet saako pompiteer laa la indil lépp loo xam ne ma la ko mës a jëndal sa bataan demal génne lépp nga dool ma sama saak téléphone beeg sëba yeeg lépp na dugg si biir saak bi ma yóbbu ko sa yaay moom ordonnance boo xam ne maa ko jëndaloon fan yi passé garab yi bu desee tamit duulaat ko si saak bi sa papa waxuma ma toog ci maa jaaxle bi te la xaar mu génn naan ma ay boy mu ñan te ma kaañoo waaye jàppal weer bi dina fay Senelec te ma fay ndax weer bi maa ko fayoon courant dégg nga te xoolal bu ma fantal te seen gaale ba ne moom mooy toog la moto naa taal gaale bi ngeen xam yeneen sëriñ te yow moom xamal ni jëkkër pare nga si fii lay toog si buntu gaale bi képp ku fi ñëw naa yàq sa dar wili pande la di nga xam ne yow maa yow ñoo yam mën nga koy digaaleel yow sa yaay ma lay déclaré guerre léegi sama mafia la bokk quoi xam nga dama teg di la mais dina xam ne traitement yi bu jeexee kan moo koy jëndalaat garab dina xam loolu yow xool ngeen xaar leen yéen billahi du ma leen may jàmm yéen sama ax da leen dal wala si buntu gaale bi lay toog képp ku ñëw naan la lay doxante ma di ko ñëw ay dëmm lañ naa yàq sa der yow borom oto bu fi ñëw ma toj verre yi sa papa moom may kaañoo bu fi génnaat dem julli ci fajar gi naa ko agressé yow billaay sama ak dina dal te duma la may jàmm de yow bu yow waara waaw góor waay moo fils waaw góor si loo ne naka journée bi père solo cax taco max yoro zel père permis carte grise assurance nga teg ci casier judiciaire visite contre visite ak carte d'identité attestation de douane diplôme de université ak lieu de naissance père teg ci mise à pied ak convocation police gendarmerie père dafa lekk ci autorisation de imam ak accord de chef de quartier visibilité de maire tamit bu ko fàtte te ma fils loolu yëpp yoruma ko fils jàpp si rek saa dépense lay daw jàppale sa père rek kay di nga wax yëpp yor ma si benn père xoolal li ngay xool mbutu bi quoi mbutu bi moom day dem fourrière quoi parce que yow père yoroo benn kayit quoi ba pare nekk biti daw sonal nit ñi voilà xoola comme sama père nga nii ma jàppale la génnal 200 000 nga jox ma ko ma jàppale la da nga dem wuti yeneen kayit yi boo dul kayit père beneen yoon ma la jàppale ngay dem de fils pour ma wax la dëgg instant yi yoruma dara yàlla xam na loolu instant yi benn 50 000 laa yor te 30 jours laa ko daw nii pour xaru tabaski waaw xaru tabaski moo tax jàppale sa père non yow père daal ne xoo jàppale waaw garaaw li leen 50 000 yi mais père wutul kayit yi de boo wutul kayit yi beneen yoon ma la jàppale ngay dem de waaw yéen ñii di seetaan tamit 50 000 yi ma xam ne daw naa ko 1 mois pour xaru tabaski te instant yi tabaski bi li si des matul 1 mois léegi yéen seen xalaat dama ko war a jox 50 000 yi wala bàyyi ko mbuute bi xam ni moom lay suturloo xaalis bi daal ak mbuute bi ban laa ko si war a. chéri bëggoon naa tey daal ñu waxtaan maa ngi waxtaan bu am solo. waaw doo xaar bu nu paree cours prof bi léegi mu ñëw bu nu wàccee ñu waxtaan. waxtaan bi de séeri sax yàggul boo xoolee maa yow jàng nañu ba tollu fii foo tollu si man sama xarit yépp sëy na dama bëggoon nga takk ma ñëw sëy la sëy bu rafet yow itam nga dem wuti liggéey boo xoolee sax sama papa lu mu lay laaj de bëriwul sax 5 millions rek. waaye yow sa papa may wala dalay jaay de waaye yow mi Sénégal sax instant yi du laaj 5 millions saa yi nekk ni ak coronavirus bi nii mooy loolu de te yow xam nga sama situation gàlle ni mu demee xam nga ni paa bi retraite na maire bi moo teg table moom mooy gérer gàlle bi xam nga te waxuma la dara sama man sama gàlle boo ko jaayee ak matériel bi fa nekk ministre bi mu nekk si buntu gàlle bi ngay jaay matériel am yooyu yëpp boo ko boole matul 5 millions te yow mosuma xam ni sax lii mi ngi sa xel parce que yow saa yi waxtaan nga naan jigéen ñi duñu war a jiite réew mi jigéen ñi duñu war a jiite nekk ay ministre nekk ay député di jiite ay entreprise mais yéen jigéen ñi bu leen bëggee jiite loolu yëpp ba pare bëgg teel a bàyyi jàng day xaw a doy waar. yow ma ne bu ma fontoo génn na lu mat fukki at takk gi par la force la. non man moom bañu ma la takk ndax yow laa bëgg mais en tout cas daal mooy loolu ñaari solution daal moo am soit nga toog xaar ma soit maag sa papa dañuy waxaale quoi parce que man instant yi 250 laa yor sama poste 5 millions moom yoruma ko.
tey dama bëggoon ñu waxtaan de am na lu ma la bëggoon wax de ñëpp xam na ni ba ma nekkee xale ba léegi yaa ma yor dafa am ndog bu metti bu ma dal ma bëggoon ñu waxtaan. noppi yow looy wax ku la laaj kenn daa laaj Sidi baaxu fi dara. nijaay lan ngay daw di ñëw di fëri nii yow fii laay xëy di liggéey bàyyi laa xale yi ma sàmba dugg ma démba dugg ku ne dugg xale bi dafa ëmb ko daf ma ko bañoon a wax rek waaye man xam naa lépp yow moom boo waxul ku la ëmbal yow horaire gannaaw suba bi du la fi bàyyi de. non Sidi gannaaw suba day sore am na horaire bi taxaw léegi poste nii na dem defar bagage am ñëw ma yóbbu ko mu dem te tamit boo ko tegee pression nii xale la boo ko laajee nii mën a taxal koo xam ne sax du kooku te boo yëpp ay problème la indi quoi te xam naa ni nii sax bu demee dëkk ba mooy loolu yaayam du kontaan mën na la sosal baa mu sosal ma xam nga yooyu yëpp mën na am waaye maag yow mën nañu gérer loolu garaawul na defar bagage am rek ñëw ma yóbbu ko bul wax yow bu mu wax yow Rama tamit yow lii yëpp yaa ko teg sa bopp mënoo bàyyi ma ñëw nga waxtaan ak man xam nga ba woy ni sa tante woy buy këpp gaal kenn ko woy si tefes sa tante bu ñuy waxoon léegi doo indi benn problème doo dekkil fi guerre mondiale wala nga dekkil fi leneen te loolu tamit baaxul xale nga mais yooyu tamit baaxul séeréer daal mu wax na defar bagage am rek ñëw ma yóbbu ko waaye yi ñii si commentaire yi jàpp leen si waaye mu wax de dégg nga nañ ko yuux mu wax. soxna si fan yii de moom di nga noppalu quoi ndax wutal naa la jànq ju mën toog. Andi Jaay man damaa sonnul sax ba nga may wutal jànq ak sa jànq bi colaayam gu bon gii ku liggéey tax jóg di nga solo nii waaw bur këram yaa toog noonu démb de damaa guddee ñëw moo tax gisoo ma waaye tey de sa rakk mooy dugg si waañ bi ceeb ngéwal naa la gérer sama nijaay xale kon nijaay yow li nga doon wéeri yëpp dangaa takk jabar di ma ko nëbb waaye tey lépp dina feeñ nelaw moom tàqale koo kaag moom yow moom ay nelaw noppee nga ko dëwlin ñu tàng jooju sa yaram bii la jëm ndax man digewuma kaag woon yow kuur gi moom dinaa la ko dóor ba ngay bëgg a dee. laa ilaha illallah waaw man lan laay def tey damay fase sama ñaareel bi ma takk bu yàggul wala damay bàyyi aaw bi rey ma waaye yéen ñi seetaan commentaire doo leen wax lan laa war a def. ami maa ngi jégul de si mbedd mi ma la taxaw loo xam nga waroon naa ñëw ba seen kër loolu mooy gën a rafet xam nga man nag maa yow depuis primaire ba ñuy defee entrée en sixième ba ni ngay bàyyee maa ngi jégul si note ba baar yi ma la doon bind xam nga jamono googu yëpp nag am na lu ma la bëggoon wax mais mënum la ko doon wax quoi parce que amoon occasion xam nga démb nag laa waxtaan ak sama yaay mu ne demal rek nga wax jox ko mu wax delloo la du la rey du la fees xam nga loolu tax tey jii moom mën a taxaw yow nii pour wax la xam nga amit nag yow xam nga maag yow mooy loolu quoi yàgg nañ ci koñ bi suñu kër yee jàkkaarloo xam nga isna yi jëm naa université am na liggéey bu baax am na oto lépp mais daa am lu ma manqué quoi xam nga lu ma manqué nag mooy loolu quoi bu ma waxtaan ak seen Mor sax mu ne ma demal wax ak moom rek xam nga loolu tax tey jii ma ñëw pour waxtaan ak yow quoi xam nga lu ma manqué moom xam naa ne war nga ko xam nga léegi ma bëggoon rek xam nga boo ko xamee rek xam nga jàppale ma si quoi xam nga xam naa ni sax war nga ko xam quoi boo gisee bët yi ma lay xoolee xam nga ak boo ma rombee xam nga nu may kontaanee xam nga nu may retaanee bu ma jàkkaarloo ak yow nii xam nga xam naa ni war nga ko xam quoi xam nga loolu rek laa bëgg xam nga jàppale ma si. man kat xaw ma li nga ma bëgg wax sa suba ba léegi xam nga rek ngay wax li nga ma bëgg wax ma ko rek. pourtant waru woon demee nii de démb nelaw ma quoi maa ngi doon répété pour ma ñëwee rek wax ak yow. waaw wuyu ma léegi nooyil. waaw ok nooy naa xam naa sax sa yaay xam sa yaay ak sama yaay indi dikke lañ quoi sa papa ak sama papa. yéen ñi si commentaire yi doo leen ma jàppale kii lu ma bëgg wax rek boo leen ko xamee ngeen wax ma ko. mais kii du ami jumaa jële laa jógee nii ma ne xaama jaar sa kër xam nga baalu la ak baalu sa yaay ak sa papa ak gis nga xar mu la jëndal xam nga dara ba da laa dem ak mère mais da ko bëggoon sax ma ne ko xam nga jàpp si rek ma jëndal ko ami quoi xam nga gis naa xar mi kay xar mu réere sama papa sax mi ngi doon laaj lu tax nga jëndal ma xar mi man ko kii sama xarit la waaw xam non xarit plus am na xam nga xarit mooy am na xam nga mais loolu problème de communication la quoi après da nga ko lijjanti mais tey imam bi xub na lu garaaw xam nga si jigéen du amul jëkkër xam nga si góor gu amul jabar tamit xam nga bu wax dëgg yàlla xub na si lu neex sax xam nga après si naa ne laay na jël téléphone mu enregistré ko après na ma ko envoyé su ma ko envoyé après ma envoyé la ko quoi nga déglu xuba bi parce que jàkk ja xam nga waaw wuyu ma léegi dañ maa yónni su ma toggee pare naa la ko tibbal indil la sa kër nga wax ma lu imaam wax